bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne yéen baaxul seetaan seen site Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba fii ci ndogu yi résidence Khadimou Rassoul édition 2024 waaye comme ni leen ko waxee rek waa Ahlu Café Touba yokk yi ñoom tamit ñu ngi ne jëwriñ soxna May Bousso jiite ko ak ki nga xamante ni moo di suñu yaay Fatou Diagne sëñ Maam Thierno sëñ Naar ak sëñ Khadim ñoom ñoo ŋànk li nga xam ne moo di liggéey bi nga xamante ni moo faree fi nga xam ne moo di si yokk yi ak soxna Jaaratullahi Mbacké macha allah gis nañu mbokki taalibe yi ku ne mi ngi toog yor tendrement ak mburoom ak i kaasam ak bisaaboom di xaar li nga xamante ni moo di waxtu bi ngir ñu amal li nga xam moo di waxtu dog bi. gis nañu mbokki taalibe yi sunu yaay Fall nekk na moom yaay Fatou Diagne tam di jàmbaar lool bokk si jëwriñ nga xam te ne ñoo féete fi nga xam ne moo di yokk yi tey ren ak daaw ñu ñëw fi nga xam ne moo di kër Sëñ Tuubaa gi jëge ki nga xam ne moo di jàmbaar yi soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café macha allah. waaye den fàttali rek waa café gi ñoom tamit ñu ngi nii sëñ Maam Mor nekk noonu ci café gi kon xam na ñoom tamit yëpp soo ba léegi ñu ngi ci waar wi den fàttali rek première jour la édition 2024 ñu ànd kook Ahlu Café fii nga xamante ni moo di kër Sëñ Tuubaa gi nga xamante ni moo fare ci li nga xamante ni moo di jumaa ji macha allah gis noonu mbokki taalibe yi macha allah ginnaaw xam ne café gi noppi na bañ tasaatu ko ci commission yi ngeen gis noonu rek jëwri yi nekk noonu macha allah am solo lool. waaye it ba léegi rek gis nañu commission doo nekk na tamit jëwri ni suñu mënta jiite ko ñoom tamit ak éléments yi nga xam ne ni mañ ko àndal ginnaaw ba nga xamante ni takk nañ ba noppi di xaar li nga xam ne moo di waxtu bi rek buñ sonné rek incha allah bi dugg ci mbooloo mi jox leen li nga xamante ni moo di ndox mi macha allah comme ni nga waxee rek mbokki taalibe dugg nañ toog sappe bii nag fi la jàmbaar ji ne mi soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba bintum Serigne Modou Faty Khary moom Cheikh Massamba ginnaaw ba nga xam te ne mbokki taalibe yi ñoom tamit ñu ngi toog di teewlu li nga xam te ne moo di waxtu wi ngir ñu amal li nga xam ne moo di waxtu dog bi den fàtte rek mbokki taalibe yi sappe góor yàlla yi mi ngi nii ñoom tamit ñu ngi toog ku ne tim sa mburu ak say kaas di taaxirlu ngir amal li nga xam ne moo di waxtu dog bi den fàtte rek sappe soxna ñoom tamit mi ngi nii ci bunt bi. waaye ñi tax grand gi amagul ñu toog nii waaye nga gis noonu rek sappe góor yàlla ñu tam ñu ngi nii toog ku ne tiim kaasam ak tendrement ak li nga xam ne mooy lu baax ci ndogu yi di xaar li nga xam ne waxtu bi sonné bi ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi leen fàttali rek première jour la édition 2024 fii ci résidence Khadimou Rassoul ci palais bi ñu ànd ko sangal bi soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba. waaw ñu gis noonu rek sappe sangal bi ne ko ni soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ñu jëm sëñ Modou Faty moom Cheikh Massamba lala mu nekk noonu moo tamit nga xam ne moom tamit day jàmbaar. mbokki jullit yi mbokk taalibe lii mooy li nga xam ne doon ci première jour bi édition 2024 ñu ànd ko seen site Ahlu Café TV den wax na di daje incha allah ba suba jàmm incha allah ci deuxième jour ci